dimbali te xam ne dafa métti réew mi dafa métti ñun bañuñ li ma leen waxoon rek ku sañoon dañuy jub jaar si ay normes jaar si këyit yu baax mais nag dañuy fekk si li ñu nekk ñu dimbali sinon dana demee neneen te ñu bëggul ñu demee neneen jàmm ak salaam la ñu woote ñun secteur Jakarta bi ma xëyee ba léegi benn kuréel laa ko daw muy 300 francs ñu nañ ko daw ba léegi liggéey bi dëgër boo xam ne waroon a def mooy fi nga xamante nii mooy taxi Jakarta fa la sosoo muy ci Kaolack nangaan fa la état Sénégal waroon na def xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk tey ñu ñëw fii ci diwaan Mbàkke fas yéene seet ak waxtaan ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum Jakartaman tey nekk ku ne xam ne na jamono ji coow li bëri na lool ci li nga xam ne moo di wutum permis casque assurance jamono ji coow li bëri na ba tax ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi ñoom di jooytu ngir rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir rek mu jël ci ay ndogal jàppale leen ci mbir mi ndax ka 3 mois jàpp nañ dafa tuuti xam naa kon duñu guddal dañuy dem rek ci gars yi waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne jamono ji mooy seen naqar mbokk yi ñu am koo xam ne tey fekk nañ ko fii nga xam ne moo di ci Jakarta yi mu ciy yëngu ñu fekk ko fii fas yéene waxtaan ak moom mu di Saliou Ndao xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu def ci waxtaan bi Saliou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax sëñ bi di nuyu bépp mbooleemu taxi Jakarta yi nekk ci biir dëkk bi ci département bi ak ci région bi yëpp nga xam ne moom mooy suñu liggéey te moom la ñu am bu yàgg ba tey ci lañ nekk di daanoo ko jóg. léegi nag dañoo gis état bu bees bi ñu ñëwee ci bees bi nga xamante ni ci la ñuy doog a toog ñoom doog di ci falu biñ ko xaymaak léegi mi ngi toll ci ay 9 mois léegi nag biñ tollee ci 9 mois ñoom ki nga xam ne moom moo jiite cag-cag yi nga xam ne ñoo nekk Dakar ñoom biñ dikkee ñoom lañ toog waxal biñ toogee ak ñoom waxal foofu juum nañ fa liñ waroon a def mooy fi nga xamante nii mooy taxi Jakarta fa la sosoo muy ci Kaolack nangaan fa la état Sénégal waroon na dem bu fa demee toog ak ñoom su toogee ak ñoom waxtaan ak ñoom ba nga xamante ni taximaani Kaolack yi jox nañ leen seen xalaat ñoom état Sénégal ñu jox taximaanu Kaolack yi seen xalaat bu ko defee foofu réeroo mën na faa bañ a am mais réeroo bi fi mu amee mooy cag-cag yi nga xamante nii ñoom ñoo nekk Dakar ku ne xam ne ne cag-cag yi ñoom li ñuy xëy di am Jakarta yi mënuñ koo am ndax cag-cag yi buñ xëyee boo leen joxee benn mbuus bu ndaw ñu koy yóbbu biir Dakar wala ñu koy yóbbu ci banlieue bi di nga leen fay lu mu gàtt 3000 wala 4000 ñun fii ay 300 lañ fiy daw ak i téeméer course bi gën a kawe fii da ngay génn ñu fay la ay 1000 francs wala 1500 fi may waxee nag mooy état Sénégal bi nga xam ne ñoom jël nañ décret bii bëgg koo teg ci moto yi dafa am nu muy doxee ni muy doxee mooy da ngay jënd moto même pas 3 mois nga dawal ko jaayaat ko soo ko jaayaatee moto yi ku ne xam ne ni mu baaxee woon liggéey bi ni mu garanté wutu moto yi mënoo koo dawal 6 mois maanaam di ko dawal ci tëli bi te amul ay jafe-jafe léegi da nga koy dawal 3 mois muy am ay jafe-jafe léegi nag da nga koy ni nga koy jéem a xamante ni moom nga koy doxalee mooy nga jàllale ko jéem koo jaay mais bu ci carte grise yi duggee rek mooy business bi dana yàqu te maanaam ku jug pour nga jéem a jël sa deuxième mais bëgg koo jaayaat day jafe. kon daal yow li nga gis mooy li nga xam ne état bi jël na ko ndogal mu di wutal leen ay kayit carte grise assurance ak permis loolu daal bu amee ay jafe-jafe lay indi si. waaw bañuñ maanaam carte grise ñu wut ko bañuñ ko mais dafa am ci ay normes yuñ koy wutee ku ne xam ne ne Jakarta yu nekk diggante Diourbel ak Mbacké dafa bëri tey ji boo bëggee xëy fii bëgg a déposé ji maanaam moto yi bëri na bëri goo xamante nii dafay compliqué pour nga mën a déposé léegi li nga xamante nii moom lañ bëgg mooy suñ ñu ko mënee indil fii nga xam ne mooy Mbacké diggante Mbacké ak Touba ku fii déposé nga déposé biir Mbacké fii Diourbel déposé Diourbel waa Kaolack déposé Kaolack ñu gën ñoo yombal yi nga xamante ni mooy ñu 28000 lañ koy defee muy nga am carte grise léegi 28000 yooyu seer na après permis bi day ñëw assurance bi day ñëw état Sénégal nag liñ koy ñaan moom mu toog ak waa Kaolack toog ak président Jakarta yi mais li nga xamante ni comme li ma waxoon léegi rek président cag-cag yi ñoom la toogal foofu la réeroo bi am dafa war a toog ak ñi nga xamante ni ñooy président Jakarta yi ñu toog ñu waxtaan ak ñoom ñu xool niñ koy doxalee mais cag-cag ak taxi Jakarta dafa am différence bi mu am mooy cag-cag bi dafay yóbbu bagage
Jakarta bi nit lay supporter comprendre nga foofu dafa am ñaari mbir yoo xamante ni foofu réeroo dafa am nañ jéem a toog ak président yi nga xamante ni ñoom ñoo yor taxi Jakarta bi ñu toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ba juboo ba ñu ñoo nekk ci en règle mais ñoom niñ doxee décret bi moo baaxul. maa ngi gërëm nag bépp mbooloo mu taxi Jakarta yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Touba ak Mbacké ci booy yi ñi nga xam ne ñooy dóor seen waar aar buñ xëyee jëluñu fi kenn aar buñ xëyee dañuy nekk ci waar wi ñàq jariñu dem yóbbu seen kër noonu la ñuy liggéeyee wasalaam. ñu ngi dégg itam ñenn ci borom Jakarta yi nee nañ bu ñu demee pour wuti carte grise bu ñu yóbbee 21000 bu ñu eggee daanaka day nekk ay 55000 wala 90000 ndax loolu la nga koy confirmer. waaw ñàkk communication ndax ci maa ngi for ci wéewu bay démb ñu ne ndaw si nga xam ne moom moo nekk Diourbel maa ngi dégg ñu ne dañ ko faa jëlee mais man awma ci preuve bu ma leer ndax ndaw si da nga daan àgg da nga daan dem mu lay wax ay prix yoo xam ne prix yu seer la mais 28000 bi ñu wax sax suñ ñu ko gënee mën a wàññil moom moo ñu gënal bu ñu gënee mën a wàññil 28000 ba oyofal ñu ko gis nga Jakarta yi bi ñu xëyee ñun ñëpp dañoo toog ku ne amul lu la gënal soo amul lu la gënal da ngay doo fi toog sax maanaam di waxtaan wala dara da ngay dem ak a ñëw mais dëkk bi moo toll foo xam ne affaire yi dafa tëgg a témbe waaw di ñaan président bu bees bi ak premier ministre bi ni ñu leen jàppale woon ba fal leen buñ tas suñu yaakaar te ñun lii ñuy commencé gis maanaam ñi ngi commencé maanaam di tas suñu yaakaar ñun ndaw ñi waaw ndax xam ne loo xam ne 400 personnes ñoo ciy xëy di liggéey loolu duy caaxaan te amul benn entreprise bu nekk ci àdduna si boo xam ne mi ngi jël 400 personnes maanaam ay nit du ci liggéey kon lii nañu ko jéem a dooleel buñ ñu ko dooleelee maanaam nit ñi di ci mën di liggéey di ci mën di suturlawu ñoom ñu nekk seen liggéey di ko doxal mais ak carte grise daal ni ma gisee moom affaire yi réeroo am na ci te toog am na war nañ ko def toog waxtaan. ndax da nga gis mooy par exemple ñi nga xam ne ñoo di état bi ñu jël seen mesures yi ñu jël daal dañ ko waxtaan ak yéen avant ñu koy jël. waaw non dañ comme li ma la wax nii léegi liñ ci waxtaanee mooy waxtaan bi da réeroo dafa am ñi nga xamante ni mooy cag-cag yi nekk Dakar ñoom lañ toogal ba tey tooguñoo taximaanu Jakarta yi taximaanu Jakarta yi lañ war a toogal waxtaan ak ñoom yaa ngi dégg ministre bi nga xam ne mooy ministre du transport bi démb maa ngi seetaan ci benn télé waa ji nee na moom bu yàgg ba tey mi ngi bëgg ñu recevoir ko moom président Jakarta boobu nekk Thiès bu yàgg ba tey mi ngi bëgg ñu recevoir ko mënuñ koo recevoir ne ñooñu lañ war a recevoir toog ak ñoom ndax ñooñu ñooy taximaanu Jakarta yi ñooñu du ñuy ay cag-cag taximaanu Jakarta lañ ñooñu lañ war a toogal waxtaanal. sa kàddu gi sama kàddu yu mujj mooy maa ngi gërëm taximaani Jakarta yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Mbacké ak Touba ci arrêt yëpp di gërëm président Jakarta bi ñun bu Mbacké bi muy kii Seck Tafa Thiam maa ngi koy gërëm mi ngi ciy def bu ay jéego yu am solo bu yàgg ba tey moom it bàyyiwut mi ngi ciy def ay jéego yu am solo maa ngi koy sant di ko ci gërëm ak di ci sant suñ président bi nga xam ne moo nekk fii muy Tafa Gueye ñu ngi koy sant di ko gërëm wasalaam. nga toog ndax liggéey bi dafa doxul wala da nga amul fi mu ne nii loo war a course ba war a dem. waaw maa ngi nuyu mbokku tëli yi di nuyu mbokku taalibe yi tamit di ziar ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di rafetlu seen teewaay fii si arrêt bi waaw di leen wax ne ñoo ko gisandoo rek daa si yem nii gis nga ko dëkk bi neexul da ngay xëy taxaw saa na ko suba mu ngoon doo gis client bu ñu sañoon nag ñu jàppale ñu cadre jàppale mu dafa yaatu ndax fan yi gis ngeen coow li bëri na trop si problème carte grise ak Jakarta yi ñun suñu secteur bi ñu nekk muy Jakarta bokk na si li ñu gën a ñor suñu sañoon ku lu doon la ñuy waxal mais ñun dañoo ñaan état bu Sénégal mu jàppale ñu si li ñu nekk parce que nit boo koy jàppale surtout jeune da nga koy fekk si la mu nekk ko jàppale ko mooy que ne Jakarta yi carte grise bi ñu leen teglu dafa metti ñun bu ñu sañoon carte grise sax dañu koy teggil li ñuy daggiloo quittance yi si trésor bi li ñu solloo casque li ñu solloo ay gilet wutal ñu ay tableau plaque yi nga xam ne trésor ñoo ñu ko joxoon ñuy fay comme noonu mais carte grise bi ñu ko imposé rek day métti wala boog olof nee na ku sañ ta bañ sañee nangu bu ñu wutloo carte grise ñun Jakarta maa ni nga jël carte grise bi monté ko sa moto daw 6 mois wala 7 mois moto bi xam nga organe day yàqu wala machine bi mooy loolu nga bëgg a changer moto bi mais tey jii nañ ñu jox ay baax yoo xam ne tey jii bu ñu changé suñu moto boobu ndax carte grise boobu dañ si mën a continuer di yoraat si beneen moto wala leen mais bu fekkee dañoo bëgg a jaay moto boobu dem wutaat carte grise loolu day métti si ñun en plus carte grise bi li ñu si laaj dafa bëri ay 28000 loolu mën na ñàkk gis nga ay nit surtout jeune ñoom toog nañ président Ousmane Sonko moo lay waxal toog na wutal lu ñu liggéey ibbi lu ñu entreprise yu liggéey kon dañoo war a fekk si li ñu nekk mu jàppale si parce que Jakarta yi muy xeex tey ak dëwru yi démb yi métti ak barki démb ñoom ñoo ko daan dar tey la neex rek moto yi mag yi ñëw di ko dar fépp fu mu si dugg Sénégal moto yi mag ñoo moto yi Jakarta yi ñoo ko daan wër bu réeree ñoo koy génn ñoom dugal ko ba si biir dëkk bi kon nag lañu gersuwaat bu baax a baax xam ne ñun ñoo ko faloon tamit bokk nañ si ñi ko fal sax laay wax
nañu jàppale bu baax a baax mu wàññi leen affaire bi yëlamal buum ki parce que bu ñu sañoon daal ñun coow du am suñu diggante ak ñoom quoi parce que jubante la ñu woote bëgg ñoo jub nag kenn ku ne boo sañoon da ngay nekk en règle mais nag si kaw ñu woyofal ko xam ne tamit jeunesse bi amuñ doole te ñun Jakarta dafa bokk si secteur boo xam ñoo gën a néew doole si liggéey yi nañu jàppale baax ñu gersu boo déggee ñu naan boo demee di miite 90 000 lay laaj maanaam boo eggee am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne dañoo dem ñu ne leen ñun maywun dañuy liggéey 20 000 lañ yóbbu ñu ne ñun maywun dañuy liggéey ndax loolu da nga koy confirmer ndax loolu am na wala. waaw d'accord man de ba léegi moom dama koo Diourbel mais damay dégg rek gars yi di ko wax ndax am na sama benn waay boo xam ne moto bes sax la yor yóbbu na motoom bu bes sax 2 semaines la am ak ñaari kayit yi CMG bi ak facture moto bi ak photocopie carte bi ak beneen kayit bi ñu ko doon laaj kooku si yoon ba mu eggee rek moto bet la yor dañ ko waroon daggal si biir dañoo bëgg a dimbali ndaw ñi loolu dañoo bëgg a dimbali secteur bu ñu nekk nañ ñu ko wàññil ñu defal ñu ko noonu ku ñëw indi say kayit yu légal sa facture ak sa photocopie carte ak comme li ñuy wax ki la jaamu de photocopie carte bu ñu ñëwee nañ la ko defal bu fekkee dañoo bëgg a woo si xale yi jub ak jubbanti si liggéey jaamu yàlla nañu fekk si loolu muy profité tamit di woo état bu Sénégal pour mu saytu loolu parce que nit bu fekkee da ngaa toog fa nga toog rek surtout njiitum réew di caaxaan jeunes ñu ngi jooy ba léegi ñu ngi jooy Diourbel ak yeneen secteurs yoo xam ne waa service de mine ñu ngi fa ñu ngi dégg ñun borom moto yi ñu naan boo eggee dañu lay laaj 60 000 ñi naan 80 000 comme ni nga ko waxee mais état bu Sénégal na gëstu loolu xool ñan ñoo suuf di corrompre doomu aadama yi parce que foo dem fu ne rek da nga fa gis ñoo xam ne ay défaillant lañ yaa may dégg kon nag na dem saytu loolu baax a baax mu xool ñan ñoo nekk suuf wala ñoom ñu wax ñu luñ mën a dégg ñun population bi parce que ñun ku ñu jàppale dong lañ soxla de soxla wuñ leneen liggéey lañ xam jaamu yàlla te bu ñu sonoon tam ñu gën a dimbale ndaw ñi parce que li ñuy def baaxul si ndaw ñi mën na décourager loo ndaw ñi ñu toog ba ñu liggéeyati te loolu rek problème la ak yeneen 3 mois yi ñu wax ne dafa gàtt ñu bëri nga naan 3 mois mënuñu si am permis am si carte am assurance loolu daan nga koy confirmer yow si jëm boobu. waaw dama koy confirmer parce que permis de conduire si yoon rek ku xam yoon damuy doxee permis de conduire si yoon 4 mois nga ko war a diir pour am ko 4 passements nga war a def si yoon xaw ma nag léegi benn. ndax est-ce que permis yi ñuy wax si ni ko permis daa am permis moto ak permis oto yi yooyu bokk nañ. waaw ba léegi loolu moom des na leer mais man dama jàpp ne permis oto permis de conduire bu oto poids lourd war na mën a dawal moto parce que yor nañu ay permis ñun am nañ permis bu yàgg fii ñoo fi gis ñëpp ci arrêt bi daanaka am nañu permis ay chauffeur lañ ñoo ngi suñuy permis bi am na foo xam ne autorisé nañ pour mu nga dawal moto ak yeneen loolu lañ jàpp suñu sañoon daal mu jàppale ñu ni mu ñu jàppalee mooy permis de conduire bi ba léegi gaa mën na ko laaj mais nañu ko defal 1 an mais carte grise fi may wax yow ba léegi ñun bañuñ ko mais dañoo bëgg mu génn ñu pour buñ ko amee tey ji ba jaay suñu moto na lay defaat ba amal beneen carte grise bu ñu sañoon dañu ko defal genre ligne boo xam ne heure bu ñu jaay suñu moto dañuy roppi jël moto boobu roofaat bi rek rempli yor suñu carte grise mais du jugaat fi demaat ba Diourbel ak ku ne xam ne jot yombut dëkk bi neexul nañ jàppale jeunes yi te moto yi baaxuñ waaw moto yi baaxutuñ léegi parce que Jakarta bu njëkk ak Jakarta léegi ça fait 2 bu njëkk da nga ko daan dawal 2 ans daanaka mën ngay wiide wala ngay change yenn organe ndaw yi mais léegi daanaka boo ko dawalee 6 mois moteur bi day daal di yàqu kon nag ñu jàppale ñu ngi leen di woo état bu Sénégal ñu jàppale te xam ne ñun liggéey rek lañ bëgg bëgguñ leneen bu ñu sonoon duñ génn di marche parce que lii teel na si ñoom nañ moytu lii parce que lii baaxul si ñoom jeunesse bi ñoo leen fal su nekkul tamit ndaw yi dañoo yàkkamti parce que ñoom état bi wax nañ leen 3 mois ndax ñoom nu ñu woon tee ba si kanam ñu doog a manifester la gis nga gars yi di taal ay pneu yooyu noonu waaw d'accord parce que àdduna moom ñëpp bokkuñ yam amaana ñooy taal pneu tamit foofu la leen toll ñun moom vraiment keroog def nañ génn di marche ñuy gërëm police nationale tamit ñoom keroog def nañ affaire bu rafet parce que ñun bañuy marche jour bañuy marche amuñ sax autorisation mais ñuy sant bu baax a baax commandant bi fi nekk commandant Mbacke bi ak commissaire bi commandant keroog ànd na ak ay élément am ñu keroog escorté ñu fu ñu jëm ñu topp ñu te ndeysaan defuñ dara yëngaluñ defuñ dara escorté ñu bañ pare kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen wax ñu nun loolu gënuñu bu ñu sañoon bu ñu génn dañuy génn si droit génn gi nag gënuñu tamit ñuy profité di wax état bu Sénégal na moytuwaat lii parce que ñoom amuñ fi lu dul 9 mois gone di takk ay morceaux rouge di génn di marche loolu mën na ñàkk parce que ñun xaaruñu noonu foofu fi ñu leen xaaroon mooy bu ñu ñëwee bu ñu ubbiwoon ay entreprise wala ñu wutal lu ñu liggéey ñu fekk lu si lu nekk ñu dimbali ñu muy Jakarta ñun moom la ñu am ay 2 roues la ñor si la ñor suñu kër koo fi gis fii borom kër la te nag ñu bàyyi benn xel affaire maa ngi dégg gars yi léeg-léeg ñu dugg si commentaire naa dama leen wuti métier lii du métier sëñ bi damaa bëggoon ñu xam ne Jakarta maa ngi fii gis yëpp ay kàngam lañ ay karak lañ ñëpp koo fi gis ñii ñu ngi ak seen bac ñii ñu ngi ak seen i métier loolu laa bëgg ñu xam nga ñu ngi seen permis de conduire. mais Sénégal moom moomul liggéey. Sénégal amul liggéey parce que Sénégal day suñu daaraan fii 50 000 tey sax mënoo ko fee am kon nag nañu dimbali te xam ne dafa métti réew mi dafa métti ñun bañuñ li ma leen waxoon rek ku sañoon da ngay jub jaar si ay normes jaar si këy di baax mais nag dañuy fekk si li ñu nekk ñu dimbali ñu si parce que lii mu ñu imposé nii président yëpp fi lañ jaar dañuy soo bañu liggéey mais ñun dañu nekk en règle mais nañu wutal ay tableau yoo xam trésor lañ koy daggee ñii dem du fay trésor ñuy sant baax a baax tamit monsieur le maire bu Kaolack Serigne Mboup suñu papa jooju ñu ngi koy sant baax dem na si liggéey bu rafet lam leen wax dama jàpp ni moom bu maire yëpp defoon ni moom benn jeune du sonn sa dëkk ñu ngi koy tàmbali suñu maire Galo Ba
ñu ngi koy ñaan mu génn jàpp si combat bi tamit te xam ni doomu dëkk bi la bu ñu toog rek ñu seetaan nañ def comme ni Serigne Boub def Serigne Boub moom mention spéciale ñu ngi koy ñaaral jàmm ñun daal ku ñuy dimbali la ñu wër ku ñuy jàppale suñu liggéey sàcc ñu fenuñu daan doole lay def ku si mën a fekk nga dimbali si nga dimbali ku si mën a fekk nga dimbali tamit nga demal yërmande sinon dana demee neneen te ñun bëggul mi demee neneen jàmm ak salaam la ñu woote ñun secteur u Jakarta loolu la demee. jërëjëf sa kàddu waaw ñuy sant bu baax rek ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal jàmm waa Sénégal di ñaan yàlla def jàmm Sénégal parce que fii Sénégal jàmm rek moo fi xaj te tamit ñuy dawal yërmande di nuyu kull kuy dawal Jakarta kull kuy dawal Dóoru ñu ngi lay nuyu di la wax ne xeex bi ñëpp ñoo ko bokk nañ ci focus ñu bañ tamit di gars yi di néewal doole liñ bëgg rek mooy kuy dimbale wasalaam nii nañ ñëpp gaal ci fi ngay gaare ndax da amul liggéey bi doxul wala da nga amul course. waaw instant bi moo dëgg yàlla depuis 9 ba léegi xëy na ñu ngi toog nii parce que benn course lañ ci dawagul bi ma xëyee ba léegi benn course laa ko dawagul muy 300 francs moom lañ ci dawagul ba léegi liggéey bi dëgër boo xam ne nii macha allah kenn mënut wax daal affaire bi jéggi na dayoo trop waaw. ñu toog ay fan ñu dégg gouvernement bi jël ab benn ndogal ne maanaam borom bato yi dañuy wut ay kayit carte grise assurance ak permis bi nga déggee loolu yow ban réaction nga am ci loolu. waaw maanaam man bi ma ko déggee réaction bi ma si am mooy maanaam man affaire dafa ma jëlee kaw parce que ñun moto yi liggéey bi ñu si liggéey sart yi ñuy teg ñun pour ñu wut ñu am ko maanaam métti goo xam ne nii te tamit diis na suñu kaw parce que loolu ñun mën nañoo liggéey weer ba dee duñ ko am si moto yi parce que renseigné nga xëy ba ngoon 4000 francs yi doo am wala 3000 francs yi mat doo ko am ba pare da nga remplir ay 2000 francs ngay dese wala nga tax nga yor si sa kër ñun moto yi si la yor suñu kër ñun bañu ñu assurance bañu ñu permis bañu ñu carte grise mais nañ ñu ko wàññil parce que boo gisee ñun parce que ñun fii ñu nekk nii ñu am nañ tableau aussi tamit ñu ngi dagg quittance ñun chaque fin de mois dañuy dem dagg 2000 francs quittance kon ñun sart bu ñu mën teg ñun bañu ñu ko benn instant dama jàpp ne ak lu métti bi mu taxawee fii bëgg réew mi ñoo taxaw ñun futteeku taxaw xeexle ko mu laaj nguur ñu jox ko nguur mu laaj ensemble ñu jox ko ensemble kon au moins war nañoo yërëm ñun parce que ñun ñoom li leen waroon mooy ñu tañu ab société ñu si liggéey mais defuñu ko benn instant ñun ñoo dem wut suñu xaalis bopp jënd suñu moto créer suñu société bopp ñun xool tey li nekk Jakarta si Mbàkke ni mu bëree ak doomu aadama ni mu bëree waaw dëgg la Jakarta am na ñoo xam ne nii dañ si maam liggéey boobu bépp liggéey la même état bi sax am na ñoo xam ne nii maam tey jubuñu ñu ngi si mais noonu la demee si liggéey Jakarta noonu la fa demee comme maam tey journaliste yi nii sax am na ñoo xam ne tamit jubuñu comme noonu la demee si liggéey boo gisee am na ñuy defar am na ñuy yàq mais nañu xam ne ñun lii si la ñu yor suñu njaboot si la ñu yor suñu kër man Jakarta si laa jéetale si laa takkee sama jabar si laa ngénde si laa yore sama kër man sama yaay ak samay doom rek ñu nekk suñu kër si lañ koy yoree kon il faut que ñuy dawal yërmande tuuti waaw parce que ñi seen yi jariñu si Jakarta moo bari ñu trop kon il faut que ñu dawal yërmande ba ñu li ñuy wax te li ñuy wax mooy yoon mooy yoon nit da nga war a identifié wu réegal mais tey benn instant nag boo xool tey bëri na magum jëmm yoo xam ne tey boo demoon maire bi tey seen numéro ay daan wala seen lii numéro jaay nañ ko bu yàgg wala jox nañ ko bu yàgg am na bëri loolu dañoo waroon a fexe ñu am ay carte d'identité te am ñoo xam ne ñuy dox si mbedd yi amuñ carte d'identité te day instant lii nii man jàpp naa liggéeyu maire la comme ni tey maire bi moo waroon tey defar ay paragraphe jox ñu ko ba pare ñu ko ni nag quittance même bu jaree quittance ñu koy yokk def ko quittance 3000 sax mais jaral nañu ko mais tey imagine toi tey yow fii nii tey ñu ne 3 mois yow xoolal mbir li nekk si moto Mbàkke ak Touba ak Yereson yi benn instant yow nga ne 3 mois tey nga bëgg a waajural bëgg a miité wu yow nga def confiance fii ànd ak sa ay Jakarta def ko bëgg a dem Diourbel te boo demee est-ce que mais yow da nga dugg. ah jàpp na 3 mois yi dafa tuuti. non 3 mois yi ndaw na trop to sax xam nga ne mois ak morom bi dafa jege lool jege na macha allah suñu sañoon dañuy yokkal délai bi ba pare wàññi ñu xéewal gi ñun bañu ñu mais nañ ñu wàññal xéewal gi waaw parce que dañ na gratuit mais du gratuit de waaw du gratuit de ak Sëñ Tuubaa 28000 lay dégg 28000 yooyu am ñu naan 90000 ba léegi gars yi dinaan liggéeyam dañuy maye ndax loolu waaw lii 28000 yi lu am na lu wér la xaw ma nag dégg nañ si la ñu waxoon am jóg nag kay bi ñu waxoon dañ koy wuti kay boobu bu ñu demee di ko wuti ji 60000 la ñuy fay xam nga loolu tamit jaaduwul ah benn instant tey boo demoon tey wuti ci permis ah parce que affaire day mat 100000 xam nga Jakarta moom mën ta liggéey weer bu dee 100000 mënu ko wala si mënu ko kon nañ dawal maa tuuti Sonko na xam ne ñun jeunes yi ñoo ko fal il faut que mu ñu bàyyi xel bu baax il faut que mu ñu bàyyi xel changement lañ bëggoon mais dégg na lii changement si la bokk mais na dawal yërmande ba ñu ko mais na dawal yërmande ñun loolu lañ xam bu dawal yërmande rek li mu bëgg wallaahi naa dina ko am
soo gisee ñuy génn nii di ñaxtu di manifester wu maanaam ñun suñu manifester wu ñun taaluñu ñu waa Mbacke ñun taaluñu defuñ dara dañoo dem ñëw ànd ak amul bi ñu manifester wu kenn amuñu benn kii mais police dafa ànd ak dal topp suñu ginnaaw ñu ñëw def ko si njëkk ak teraanga ñëw jàllale suñu message ñun suñu message na jàllale moo ñu amaloon solo message bi jàll na xamu na état bi wala jotu si mais ñu leen ëppaloon solo mooy ne message bi jàll kon nañ bàyyi xel ne société bi ñu nekk muy Jakarta muy cag-cag na bàyyi xel ne ñun lu am solo si réew mi lañ te ñoom buñ jógee ñëw si ñun dañ leen di jox li ñu bëgg li ñu soxla kon li ñu bëgg ak li ñu soxla nañ si taxaw waaw loolu mooy li suñu bëgg ñun waa Mbacke ak Touba waaw. macha allah sa kàddu gi. waaw ma sant gars yëpp comme ni ñu àndee doon benn ñun waa Mbacke dañoo ànd doon benn ma leen sant loolu sant suñu président Tafa Gueye ak Modou Fall mi nga xam ne nii moom duñ jóg ma nga sax waaw di leen sant yéen tamit ndax lii ngeen def nii rek lu rafet la ndax parce que lii nii moom bu jàllee rek mën a état mën a dem ba jot si mën a dem tamit ba indi xéewal ñu leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo